man duma inventer man dama len di wax lu fi am mu am ñeneen ñu ne ñom ku ñu nek candidat ñom jaral na len ay centaine de bakken di rot Sénégal té né sen yaay jurat man xassuma ken mais lolu lañu wax ñom lolu mom daf lañ ko jaral ñu nangul len ko wa ñun ñu ne ñun jabotu khalifa sall ñun ci suñu xalaat bu gatt ñun pour ñu nek candidat ñun d'accord nañ dem dialogue politique pour waxtane suñu candidature ak waxtane tamit nu Sénégal noré dem ci élection yi pour mën ci dugg ci Jamak Salam gëna ci Jamak Salam ay ñitt nak nek lolu ala kulli al duñ ci and bëgg ñu dekkolo fu ñu dekkul ak duñu sañ mais ñoo ñu dañuy foy seen xel ma biiralat wax ci fi man dama bëgg wax ci lèr kenn fessul suba bëgg ma ngi tamit jëglu ci cadeau yi dinaaru kenn nañuma té ñuma andal luma leen yéné yalla na leen ci jitu dam leen di laaj man tay Sénégal lan momay tégué nek tay candidat élection président lan kon suma choisiré man tay baña don candidat né damay jappelé Khalifa Sall parce que luma japp ni moy lumu dag ci politique ma and ci ak mom même si ce n'est que sa dernière chance il mérite au moins d'essayer de voir comment avoir une chance luma gëm man moy suñ ko galgalé Ousmane Sonko ak ay nitam liggéey nañ Sénégal dox nañ Sénégal wax nañ Sénégal jëf nañ Sénégal lutax man non na leen mëna jappalé parce que dam leen ko yéné man duma waxantou man Sénégal kenn duma xépp ci ay bar wala ci cadeau mook alors je ne répondrai pas à certaines personnes parce que dama dégg fi ay nit ñu né lan ñu né suma duggé mairie de Dakar ginaaw yalla diw mo tax mu nek maire de Dakar wala yalla baxna élection ñu né dalu ci wat dama né kuy wut ndanan so exé fi di nga xamné yaangi sogal laal ndanan Ablaye Wade mo fi nekkon président du Sénégal ñu dugg fi mairie Dakar mu metti won lol parce que Ablaye Wade garmi la won ñu gagné mairie Dakar ñun bañu gagné mairie Dakar ñu ci bari tay ci ñuy wax tay ni j'étais pas dans la politique amuñu won tour amuñu won sante ci politique ken xamul won sen parti ken musul won deug sen tour ci politique ñu dugg mairie Dakar face à un président yalla battre wat carte Macky Sall ñun bañuy dugg fi mairie de Dakar 2014 ñuy tok di wax ni fu ñu nekkon fa dañu nekkon dama ne fu may daane lay wax ci bu len foye sen xel mairie Dakar kenn du ko yekkal kenn mairie Dakar état la kenn du yekkal état kenn dama ne su nit ñi amone candidat su nit ñi amone profil xëccio mairie Dakar ni ñepp c'est la première fois dans l'histoire politique du Sénégal que ñuy fal maire au suffrage universel direct Dakar nam jël nañ yewi askan bi duggal ko sen bir xol wante dama ne Dakar bu ñuy fal Barthélemy Diaz xamone nañ bu baaxa baax que ñuy fal nanan fa la yem ci wax ci te man buguma décenté ak kenn parce que du suma cieur wante lu ëpp touru ci ay wax dafa doy Khalifa Sall ne pat rek di and ak stylem ak yaram ñukay saga diko saga melni mom amul yaay ma ngi jël ci cadeau melni mom amul soxna melni mom amul ay mbokk melni mom amul njabot ñukay saga à partir de maintenant saga jeex ku saga rek di nga xamné yaangi soga la la laké parce que ça ne continuera plus yewi askan wi nak motax mané damay communiquer lepp ñi seen loxo jamm su amé yenn la su yakko tamit ngeen gisé ko non ak déggé ko non parce que ñun toñu ñu kenn mais nak duñu nangu kenn taxaw kërëm mbéki ba sour wala rër ba sour taxaw né diw na luñu am li wala diw na lu am li yaay kan foko tek yaay kan lo fi liggéey té liggéeyuñu ko lo fi dacc té ñun dañuñu ko ci dëkk bi nit ki su la yéné dañ koy yéné yow tamit lolu moy gor lolu moy julit ñun ñëpp ay julit lañu kuy julit moy kuy julli et on prie le même dieu yeen gis ngeen fi bañuy installer charte yewi askan bi gis ngeen ko fi
leader taxaw fi né man dama né li duma ko waxalé ak ken da ngeen di inscrire par force amnesty pour Khalifa Sall wa wala det tay néna mom bugul amnesty nogu ñu am amnesty té ñun ñi sax suñu démé sax wuti amnesty amana sax ñu lor askanu Sénégal ba amelen ak wax joju rafetul da nga jëgu ci cadeau yi rafetul nit ki mënul nek sa doomu nday di la wax yu mel nonu parce que yow so jappé ni que yow pour nga don candidat jaral na la ñu bom ay centaines de sénégalais té sen yaay nonu jurat yow so jappé ni wax joju do amel sénégalais ak wa yow so jappé que ñun wax deug yalla ñun amnesty mo tax ñu amel sénégalais ak wax deug yalla man je préfère ne pas commenter wax joju damay baye sénégalais ñu apprécier lolou motax ma tok fi man duma tessenta ken mais birelat wax ci ken fessul suma beut ñuma xamul lek dama ne ñuma xamul ba heure bi ni ñoy taxaw di ma toiser moi j'ai dit non à Ousmane Tanordien ancien secrétaire général du parti socialiste tout puissant Khalifa Sall bi waxna ko non du ben yon du ñaari yon si vous pensez que je vous dirai pas non c'est que vous n'avez absolument rien compris dama né mbokk yi appel bi au dialogue du appelu Macky Sall Macky Sall ci bopam man dama ko appelé appelé ñeneen ku bëgg ñëw ñëw ku bëggul ñëw nga tok ce que ñu respecter sa position lu may wax ci